góor gi maa ngi lay nuyu. waaw maa leen fay. noo tudd. Dibor Tine. Dibor Tine. waaw. lan nga ci Bassirou Diomaye Faye. Bassirou sama rak la. sunu bàyyi ñoo bokk. ay doomi ndey lañu. waaw Bassirou man maa ngi dëkk ba Fandoor. waaye Njaga Ñaaw gii. kër Njumakoor foofu laa juddoo. mbay rek moo ma yóbbu Fandoor. kon. fii laa bokk ku xam Bassirou nga. xam Bassirou la. kan mooy Bassirou. Bassirou nit ku dëggu ku bañ caaxaan ba mu nekkee xale fii ndaje bu amoon pour nga gis fa Bassirou lu jafe la. Bassirou nag la jekk njàngam la respecté bu wàccee njàngam mu ngi ci wetu papaam foo ko fekk moog papaam nag ay xarit lañu ku nangoo jege papaam. kon moom ku fonkoon ay waajuram. ku fonk ay waajuram mooy Bassirou nit ku dëggu ku bëgg li muy def te ñun ñii am nañ ci moom yaakaar de du question nag ni mu falu nii tey mais gis nga lii def koo doon ci deret maa la ko wax ku la ko waxul de laa nax koo wax turu Njaga Ñaaw fii kan mooy Bassirou mën na cee wax ku xam Njumakoor mën na cee wax maa la wax waaw ñun ñii di ay mbokkam am nañ ci moom yaakaar te nag di ko dolli di ko xelal na boot ñëpp baal ñëpp ndax loolu la fekk fii yaa ngi dégg Sénégal fii mu toll tey kenn ku ne xam na ne métti na man mii di wax ak yow boo demee sama kër sama néeg sama gerte waa nga tekke aw ma fi ma ko jaayee. li ko waral mooy gouvernement bi lañ yaakaar mu dim lañu mais nun béykat xam nga ne ku yaakaar état fi mu ne nii doo jaay sa gerte ah béy sa gerte ba pare amoo fi nga ko jaayee loolu métti na ah fii may wax ak yow nii dëkk ba xaw a xëj mais soñ demoon man ne la gerte gaa ngi nii man noonu sama morom noonu kon loolu ay jafe-jafe la. kon moom en tant que doomu baykat aussi baykat yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. voilà en tant que doomu baykat man de gëm naa ne programme bii moo ma ko gën a xam fuuf ndax doon béy fii ak nun waaw kon programme bi mbéy wala li war a développer Sénégal Bassirou xam na ko. mbay mi géej bii nga xam ne dañ koo jaay dama ne na dog contrat boobu de géej gi nag ko arrêté ba de 4 ans mu arrêté ko jën yi delsi nga xam ne boo xëyee au lieu ngay def ay kilomètres dootoo sori nga napp ñib si waaw jàmm Sénégal am jàmm ñu dem kanam maa la wax lii yaa ngi dégg fii albini normalement suuf si yaatu na mais nag ñun ñii bëgg nañu liggéey mais amuñu fi ñu liggéey ndox dafa manqué parce que bu fekkoon ne ñoo ngi béy noor ak nawet ah waaye sëñ bi kon jafe-jafe. te loolu lu mën a nekk la. lu mën a nekk la suuf saa ngi nii na gañ te wóor ne Bassirou moom a gën a xam lii may wax ni te xam naa programme am loolu ca la bokk maa la wax lii. bi ñu ko falee ba léegi déggante gi. non déggante wuñu parce que barki dem comme fee dafa xaw xeej gune yëpp dañuy jël ay oto ñëw ci kër gi man ma des ca kër ga moo taxoon tey ma xëy kër ga laa xëyoon waxtaan ak paa bi jaajëfal leen gan leen a xelal itam comme ñu nooy ay ndaw paa bi léegi mag la waaw ñun ñii di Cheikh Tidiane mii lu muy tuut bàyyi la ci man parce que rak la ci samay ñoom papa yaa ngi dégg kon maag Bassirou ci ay sunu papa la dégg nga wax ji kon ñoo ngi ñaan yéen bi yal na woyof ci moom te am nañ ci yaakaar nag man dama ne na boot Sénégal yëpp bu mu ràñatle ña ko bañoon ak ñi ko bëggoon na boot ñëpp jërë ngeen jëf. ndax mooy président tout le Sénégal. voilà mooy président tout le Sénégal tey loolu yàlla dogal jërë ngeen jëf merci. ça va madame nuyu naa. waaw sëñ bi na ngeen def di nuyu yéen ñëpp nuyu Sénégal gépp. ñu ngi la fekk fii ci Njaga Ñaaw noo tudd. Mbaye Faye. Mbaye Faye waaw jóge Thiès léegi. nga xam ñun ñu ngi Thiès. lan nga ci Diomaye Faye. ñoo bokk sama papa ak papa ma bokk benn day Njumakoor a leen jur. ndey ak baay. waaw Njumakoor Faye a leen jur. ñun nag dañoo féete woon Thiès ndax sama papa militaire la woon. nekk Thiès. yar ay rakkam nag ñoom ñii ñëpp gis nga ko moo leen yar. di leen kër gaa ngi nii. tey ma xëy nag ñëw pour ziar si leen. kon ziar si leen mu ngoog. di ndokkale leen. di ñaan yàlla suñu borom bi xam naa ne kii moom li da koo doon ci sama maam. da koo doon ci sama maam Njumakoor. te incha allah rabbi ci kàttanu yàlla lépp dina baax.
ndax li mu doon mooy mbiru yàlla daal la doon mbiru suñu borom la doon. kon miinante nga ak Basirou. waaw moom nag moom xam nga xale yi moom njàng meeg yooyu mooy tax fi mu nekk nii waaye ñun ñëpp miinante nañu bu xew amee ñun ñëpp ay gisee waa kër Njumakoor moom ñëpp benn lañu waaw moom daal Sénégal moom nañu sant yàlla bu baax a baax a baax te gën a delluwaat ci yàlla ndax koo xamante ku gëm yàlla moom moo yor mbir mi gën a dellu ci yàlla gën a dëggal moom nag mu gën a góorgóorlu mën ñoo dimbali bu baax a baax a baax ndax réew mi ñëpp a sonn Thiès fee marché laa nekk waaye jigéen ñi ñëpp a sonn dàqante bi guddi dàqante bi ba teg foo teg ñu ne lu fii man ay géej gi laay jaay marché bu mag ville bu mag nee naa leen jigéen ñi comme que yàlla def na sama rakk jël réew mi incha allah dinaa leen xeexal lii dinaa leen xeexal lii moo bëgg nag nañu dimbali ngir yàlla ñun jaaykatu géej gi amatuñu lu ñu jaay géej gi jël nañu nangul géej gi osan yi nañu dem jigéen ñi taxawaalu ci marché yi ñëw ci osan yi jaay fi nit ñi am jàmm ñu wàññi ceeb bi wàññi dawlin jeeg suukar seeg saabu bi hôpital yi ñu dimbali nit ñi sonn nañu lool ay gor kese ñoo nekk ci dëkk bi. grand sœur Bassirou Diomaye Faye mooy wax. waaw bokk ak moom ndey ak baay Mbéye Faye yal na ko yàlla suñu borom may gudd fan may ko suñu waajur yi may ko mboolee mu jullit ku nekk Sénégal na dimbali jigéen ñi dimbali góor ñi dimbali ndaw ñi te bu ma sañoon ku rey nit ñu rey la bu mu ci ragal dara ndax yàlla suñu borom bi moo wax loolu. ndax bu ko defee incha allahu dootoo dégg ku rayati doomu aadama te tey ko fii bu ma sañoon loi boobu dina ñëw ku rey nit ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo bu ma sañoon itam dina def grâce bu mag boo xamante ne nii Sénégal gépp fu sénégalais nekk ci àdduna ñu jàppoon la dinañ la bàyyi waaye ca suba ga nañ teg grâce nañ teg ndogal boobu nañ teg loi boobu pour ku rey nit ñu rey la ko sàcc ñu dagg sa loxo su ko defee Sénégal am jàmm yàlla suñu borom kontaan ci ñun yàllaa ngi denc xéewal yu bari pour fii te incha allah bu defee loolu suñu borom dina fi wàcce xéewal dina fi wàcce wér dina fi wàcce gudd fan na ko def jàmm rek dina am baar yi ci dëkk bi itam ñu légal tëj baar yëpp jigéen ñi incha allah yàlla dina leen may borom kër ndax dëkk bi bu neexee jigéen ñi am borom kër dëkk bi li mu naqari doo nga tax jigéen ñi sëyu ñu góor ñi takkuñu waaye bu dëkk bi neexee xaalis bi ne gaañu tool yi kii Jakarta yi itam benn baaxu ci nañ ko defal ay tool yi xale yu góor yi dem bay xale yu góor yi yëpp te ay jàmbaar lañu bay rek la ñu bëgg Jakarta yi dafa baax xale yu góor yu bari dee nañu xale yu góor yi léegi bi may jóge Thiès si ñëw la am kenn ku këppoog Jakarta nit ñaa ngi koy xëcc ci suuf waaye xam naa ni moom amatul bëñ léppam dañ na maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom bi daal naataangeeg tawféex gi suñu borom waxoon mu egsi nii si Diomaye yenu ko te incha allah man yaakaar naa ne moom la yenu ndax maamam da koo liggéey woon démb tey soog a ñëw. kan mooy maamam nga ne. mooy Njumakoor Faye mi ngi nii ñu denc bërëbam a ngi nii dañ koy ziar yéen demu leen fa Njaay Njaay. Maamu Bassirou dañ koy ziar. dañ koy ziar wàlliw la kooku ay mbiram génnagul sax te dina génn wàlliw bu mag la ndax dafay def kéemaan bi mu fi faatoo da doon génn njaga ñaaw gii di nuyoo di dem kër yi di tàggoo di génn dëkk bi nit ñi naan waaw nit ñi di yuuxoo fi nit ñi naan ba joom kii moo fi jaar léegi Njumakoor Faye jaloore googu la def fii njaga ñaaw ay jaloore yoo xamante ni ñu ngi ko denc génnul waaye lii kii doon nii Bassirou Diomaye lii mu doon nii mbiru baatin la bu mu ragal dara ci ku rey nit nañ la rey ku sàcc nañ dagg sa loxo bu mu ci tiit bu mu ci ragal moo koy avancé loo réew mi am jàmm ñëpp am jàmm ak salaam yal na ko yàlla gën a def ci daraja yonent bi defal